ñu dëddu àdduna te wutali yàlla dëddu àdduna wutali yàlla nag mooy wutali Sëriñ Tuubaa rek ndax yàlla fa mu nekk jotewuñ ci sëriñ bi lañ jot sëñ Bay Jaxate wax na ko ci wayam woowee gësam Bàmba moo gën gësam yàlla ba seen gësam garab goo jot moo gën gësam goo jotut waaw loolu ay wolof la kon nañ ñem ci sëriñ bi tàmbalee ci moom jëm ci moom ba ñu dugg ci leneen lii ngeen di def nag wax dëgg yàlla jàpp nañ yéen ci yoon wi kon fexe gën cee góorgóor gën a laxasaay yi te xam ne leneen lu nga nekk lu dul lii rek lii ko gën kon ñoo ngi sant bu baax tey gërëm xam naa du jël kàddu yu bëri waaye daanaka liñ fi dégg moom dañoo soññ wax dëgg yàlla liggéey bii nii ngeen ko defee dafa seetuñu xol lool waxuma dara yi muy dugg si rek kuréel gi bi ma déggee ñuy jàng damaa yaakaar ne animation la ndax njàng mu neex bi ma duggee si njàng mi bi ma nuyoo li ma ko wax njàng mi neex na de mu ne maam si waaye ñoom ñëpp la rek waaye loolu dañ ci sant bu baax ndax sëñ Bokar mi dafa maa benn bis mu ne ma sëñ maam Cheikh dama koy gis muy sol ay yëri léegi di jàng xasaay di def di sellal rek bi ma ko laajee mu ne ma damaa bëgg mel ne sama nijaay yi man ko nijaayam doxul maître waaye na góorgóorlu rek waaw yaakaar naa biñ ciy dugg ñu di dund lii ñuy dund boobu am na amaana at yi mu toll sax tollaguñ ci ñun kon nag doon gone du tee xam lu baax du tee xam li lay jëriñ te ñun ñii li ñuy jëriñ mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ndax ëllëg sëriñ bi kam yi na moom mooy ki nga xam ne dafa nekkoon ci ndigal yi bàyyi tere yi ndax si Abdoulaye wax na ko wax na ne ëllëg yow ma ne xiyaam bi Sëriñ Tuubaa na moom mooy murid bi nga xam ne su suñu borom di woote tàmbali ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ko wooyee Seydina Muhammad ñëw taxaw ne sahaaba yi féete leen mi yii maa ngi yéen ñeenoo àndoon ñoo àndoon daan ne gars yi baax yi nga xam ne ñoo nekkoon xut bi jamono yi féete leen mi nii yéen Alxuraan wax na seen i mbir nee na yonent bi tàmbalee di ràmm nee na bu ñu leen di ràmbee ba pare ñu woo xut bi ñi nga xam ne ñoom lañu dénkoon jamono ñuy ràmm suñu noppee nee na ñu woo Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu woowee Sëriñ Tuubaa nee na moom sëriñ bi du jug waaye ay taalibe ñuy jug di def lii gars yi baax yi doon def ak xut bi ak labdaan yi ak yonent yi ay taalibe ñoo koy def nee na si Abdoulaye ne bu boobaa képp koo xam ne féetewoo ko foofu nga xam ne foofu la taalibe yooyu féetewoo ko fenn kon loolu la koy def di caaxaan futteeku laxasaay yi fas yéene liggéeyal yàlla moo koy def waaw nee na bu boobaa da ngay dégg mu yàgg yàlla ne ak ñi nga xam ne bu ñu ko wooyee ba léegi ay taalibe ñoo fi nekk di def li yonent yi doon def ak li xut bi doon def nee na bu boobaa ku féetewoo foofu Sëriñ Tuubaa nga xam ne féetewoo ko fenn loolu nag ab liggéey la kon ñu gën a góorgóorlu gën a laxasaay yi xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa mooy lépp sëñ Murtala mu baax mi daan na ko wax nañ jaamu yàlla liggéey ko Sëriñ Tuubaa nañ liggéey Sëriñ Tuubaa jaamoo ko yàlla benn atta la sëñ Muntaxa wax ne waaw loolu sëñ Muntaxa ko wax sëñ Murtala moo waxoon ne jaamu yàlla mooy liggéey Sëriñ Tuubaa nañ jaamu yàlla mu yàgg waaye jaamu yàlla mooy liggéey Sëriñ Tuubaa rek kon nañ xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa mooy lépp mu nañ ci góorgóorlu baax a baax donte yéen ci waaye du daw fas daw du tee ñu làbbandikoo ñu gën a jàppaat liggéey bi te xam ne fii ñu toll fi ñu mën a profité ba buñ màggee fekk suñuy cër tàmm ko suñu xol làggee ci ba lenn looy xam ne seytaane la du am doom yoon ci ñun seytaane nag bëri na doole waaye nag sëriñ bi wax na ne moom seytaane da koy daw naagu na ko ku nekk ci moom mucc nga ci seytaane kon nañ fas yéene nekk ci keppaaram rek te sax ci ñuy ñaan sëriñ bi ñoo doolee dimbale ba lépp loo xam ne ni ñu ngi ko ci bëgg ñoom ci lu kawe jot barke Cheikhul Khadim sëñ ñaar nag moom sant nañ la bu baax ndax xam naa ne daal liggéey bi moom ni ñu koy lépp jox la rek waaw ni muy doxee nii su fekkoon doxee woon na nga war a doxee ni ko sëñ Bokar waxee léegi amaana du yegg fii mu yegg kon ngeen gën a góorgóorlu ñu ngi sant bu baax tey gërëm di sant bu baax sëñ Bokar Fall soxna Ndeye Ñaaña ak waa kër gi yëpp rek di rafetlu jotaay bi ñaan suñu borom doole ñu tawfeex ba ñu koy gën a mën saa su ne barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëfati